te di wéral ma laay nga nek fi di dof doflu di yéxantu man ragal waxuma ak mom de man da ngay def di jëf gis nga bu doon affaireu fièvre bi sax ndax malade mom ku nek lay dal fièvre nu mu ñëwé rek mën nañ ko affronter non mais dafa am lu ci nek lo xamni mënuma jakarlo nit du ko expliquer man duma def lu échec waaw xam nga lan la bëgg da jëssa tan temputé li duma la ko rusa wax waaw dafa am lu mu récupéré won ci man lo xamni danaka buñ dé séparé goor ak jigen lolo tax mu récupéré ko ci man mom abdou mu ndaw bay cheikh waxtan nak man waxa digënté fatki nek ablay néna daf ko koy may da koy may kan ah néna koy may ablay dé djégguluna tuubna lolu na mënuma ci dara sey bi dina am fatki ne du genn kër gi di sey fofu de man sama bakken la ci tek ta ablay sek bi wo mu xoli feneen mais du fi man lima lay wax nak waxna lo way lima lay wax ni bis bo mu ko nangul lay damay xaru di no wi ma